جميعا صلوا على مصطفى. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baalu xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu kilifa diine yi waaye di nuyu kilifa aada yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu buntu ci kër maam Seydil Hadji Malick di Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Seydil Hadji Malick waaye noonu la ñuy demee ba Touba nuyu sunu maam ju tedd bi Serigne Mountakha Bassir ak mboolem njabootu maam si Ahmad Bamba di nuyu waa Yoof waaye di nuyu Laayeen yi di nuyu Ñaseen yi rawatina nag waa kër maam Cheikh na Cheikh Saddu wa xayartu mboolem kuy jullit waaye mboolem ku baax ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp di leen ziar bu baax a baax di nuyu ki nga xam ni mooy borom kër gi di xaaji wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm waaye làqu ko fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla Jama TV bi yàlla na ko yàlla yokk jëmale ko ca kanam di jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy demee ci hôpital yi nuyu ñi nga xam ne ñoo fa tëdd di ñaan yàlla fëgg seen bopp delloo leen ci seeni activité ñi dawlu yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen taxaare leen aljana fi dawsi noonu la ñuy ñaanalee ñi nga xam ne caabi daf leen fayte ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee delloo leen ci société bi defal leen jàmm defal ko mbooloo mu jullit tey nag ñu am ay gan yi tedd waaye tey ñu am ay gan yu màgg ñu am nag waa kër maam si Ahmad Bamba xam nga tey moom ku xool nu ñu soloo rek xam ni wax dëgg fa neex yàlla ñi war a ñëw ci plateau bi ñëw nañ fi di suñu xarit waaye di suñu mbokk di suñu soppe di suñu lépp di ki nga xam ni mooy jëwriñ Moussa Ka moom mu Serigne Babacar mu kabbaroo moom nekk ku baax nekk taalibe nag nekk yaraax nag waaye wane fa xar kanam gu rafet ba képp ku ko gis rek sa cofeel dina yokk ci maam Cheikh Ahmad Bamba tey nag moom la ñu andi fii mu ñëw fi andi fi boppam waaye fekk fi boppam noonu la àndee nag ak rakam ju tedd macha allah di soxna su baax di soxna su tedd soxna Marème mu kabbaroo ak soxna Kumba mu kabbaroo ñoom tey ñoo fi ñëw andi fi seen bopp waaye fekk fi seen bopp war a nag ànd ak ñun ci émission bu tedd bi waaye war a ànd ak ñun ci émission bu màgg bi di émission diwaan bi waaye noonu la ñuy demee Fass nuyu suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy suñu sëriñ du suñu bàyyi xol tey nu ñu mel rek yàlla ak jëmmam cu tedd ji la tey nag mboolem ku ñuy seetaan dinañ la bégal ci maam borom Touba waaye dinañ la bégal ci maam Cheikh Ibra tey ku xool plateau bi xam ni dafa mérité masha Allah yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal di ñaanal ñëpp jàmm kon nag noonu la ñuy joxee suñu mbokk suñu xarit suñu soppi suñu sëriñ suñu jëwriñ mu bàyyi ko mu nuyoo Cheikh bi ñu ngi lay nuyaat di la ziyaare ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax Oustaz Diaw Jamil dëgg la di tàmbali suñu kàddu ci a'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim wallaay rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun dëgg la bismillahi arrahmaani arrahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika wallaay saddid lisaani nawwir janaani soffi amaani wa zid baraa'i jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul est-ce que jara am maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina wallaay Oustaz Diaw Jamil ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar wallaay ñu ngi lay fay di bég bu baax a baax ci jataayu tay bi di nuyu bu baax it suñu rakk suñu naataangoo di soxna Marème mu kabbaroo wallaay ndeysaan ñu di ko jox wàcc waaye bu baax a baax waaye man maa ngi beral ziar ak cant ki nga xam ne mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg wallaay mooy siddiquhul mu kabbaru est-ce que zul haybatil mu waqaru wallaay anisuhul mu sabbaru fil gaari baadal alamin est-ce que Cheikh Babacar Mbacké mu kabbaru wallaay li ndeysaan nga xam ne moo ñu def tey ni ñu doon moo ñu melal tey ni ñu mel amuñu lenn luñ koy def lu dul ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér wallaay ñu ngi nuyu mboolem waa Sénégal yëpp dëgg la di nuyu mboolem waa Yaraax yëpp waaye di beral ak nuyoo waa daayira sant borom gaawaan Touba Yaraax dëgg la di gàttal foofu kaddu yi di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf jëwriñ waaye jërëjëf Cheikh Moussa Ka ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la ñaanal jàmm bu baax a baax
di wax ni yàlla na yàlla fecc sa làmmiñ yàlla leeral sa xam-xam yokk ko ba bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yàlla def ko yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko fii ci Jama TV noonu la ñuy nuyoo nag waa yaraax yi nga xam ni foofu lañ bàyyee ko ñuy ay doomu yaraax ñu fier lool pour dëkk yaraax parce que dëkk yaraax dafa neex boo fa demee lépp nga fay fekk di nga fa fekk murit bi di nga fa fekk tijaan bi xaadir beek layeen bi boo demee lundi ba dimanche rek nga dégg baatu yonent yàlla Muhammad waaye dégg bàkk ñuy bàkk yàlla suñu borom di béggal jullit yi waaye di béggal taalibe yi ci seen sëriñ loolu nag yaraax rek la am rek te yaraax rek nga koy fekk yàlla nañu yàlla def dëggi doomu yaraax ñu def fekkoog nag ki nga xamante ni nag mooy soxna Marème mu kàbbaroo macha allah moom dafa yaay faale macha allah boo ko xoolee ak sañ sem nga xool ko nag ak toog gi ak ni mu dalee rek nga xam ni nekk taalibe rek moo wóor soxna Marème ñu ngi lay nuyu di la ziar ñoo ngi lay delloo ziar bu baax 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 seen jëmil a'uuzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lanal huda abada wallaay sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi min nawalil wali jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall wallaay noo ngi siyaar waa àdduna yëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sa borom may ko gudd fan gu ànd ak wér allahumma amiin di siyaar Cheikh Babacar Mbacké sa jeexul mu ko boroo wallaay ndeysaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér naa li mu naaral jàmbaaram ji maam Cheikh Anta Mbacké mu yàggale ko ak teewu bakkanam di la siyaar bu baax a baax jërëjëf macha allah waaye di siyaar bu baax a baax sama seexal marab bi nga xamante ne moom laa àndal muy Cheikh Moussa di sama mag di sama lépp dëgg la ak sama mag ju baax jële Soxna Kumba dëgg la waaye di beral ak cant ak siyaar sama seex sama papa sama lépp Cheikh Khadim yaay ma ko boroo wallaay di ko ndeysaan siyaar bu baax a baax a baax jërëjëf merci beaucoup jërëjëf waaye soxna Marème yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax yow it di la dalal comme ni ñu dalalee jëwriñ di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla fecc sa làmmiñ waaye nag yàlla na yàlla yokk sa xam-xam yàlla barkeel li nga xamante ni moom ngay def ñu naw la ci loolu mu baax loolu macha allah nekk yoon wi nga xamante ni boo ci jàppee rek di nga gis yonent yàlla Muhammad waaye boo ci jàppee rek di nga gis maam borom Touba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla yokk suñu cofeel ci moom ak jàmbaaram ja jëwriñam ja maam Cheikh Ibrahima Fall tey daal mboolem ku baax waaye mboolem ku bëgg yonent bi waaye mboolem ku bëgg maam Cheikh Ahmadou Bamba tey boo jàkkaarloo ak jëmm yu tedd yi rek di nga yokk sa cofeel ci yonent bi waaye rek di nga yokk sa cofeel ci maam Cheikh Ahmad Bamba comme nag xam naa dañuy dugg ci émission bi ñu bàyyi nag ki nga xamante ni nag mooy soxna Marème mu ibbil ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Ka ñu war a dugg ci waxtaan bi nag war a waxtaanee nag yonent yàlla Muhammad liaison bi mu am ak maam borom Touba waaye nag bu ñu paree ci loolu nag suñ demee ba ci cappaandaw la nag war a laal nag ci ki nga xamante ni nag mooy maam Cheikh Ibra moom bi nga xamante ni tey ku bëgg Serigne Touba rek am na ci particularité bu rëy macha allah ci taxawaayam waaye ci nekk jàmbaaram macha allah moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na yàlla yokk leeram te taas suñu si barkeem te saa bu ñu yeewoo rek di ko gën a bëgg waaye nag ñu wàcce suñu soppe bi nga xam ne ñun ñoo ko sopp te yàlla rek tax muy Serigne Babacar Mbacké mu kàbbaroo moom mi nga xamante ni boo xoolee njabootam ci yar waaye boo xoolee njabootam ci teggin waaye boo xoolee njabootam ci diine ak lislaam rek da nga koy naw sopp ko di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg ay taalibeem comme nag bu ko defee aywa dañuy dugg Marème nga yëkkati bégalee ko mboolem téléspectateur u Jama TV yi Cheikh Bamba la ilaha illallah dam Cheikh Bamba yaa mat borom Cheikh Bamba la ilaha illallah dam Cheikh Bamba yaa mat borom fala ilaha illallah imam dam fala ilaha illallah imam dam Serigne Touba moo mat borom fal bismillah nongoy doore fal jaam dafay taa gooti borom fal bismillah
nongoy doore faal jaam dafay taa gooti borom fala ilaha illallah maam Ndaam Sëriñ Tuuba Muhammad borom sadeexuna mu kabaro Zuhaybatil muaxaroy daam sadeexuna mu kabaro Zuhaybatil muaxaroy anisul musabaroy fi xari ba'dal alamin Abu Bikirin Sadiq zu siddiqi wal wafa rafiqun nabiyun Mustafa al qaara an boy jërëjëf borom Tuuba macha allah jërëjëf maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci am ndaax yi am solo yi nga xamante ni da nga ko yëkkate rek suñu xol sedd macha allah di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla may dégg ak topp waaye yàlla nañu yàlla may fekkeek dal aywa ñu jëm nag ci jëwriñ jëwriñ nag yow miin nga plateau bi miin nga jotaay bi waaye miin nga émission bii di émission diwaan bi tey nag nga war a ñëw bégal ñu ci yonent yàlla Muhammad waaye bégal ñu ci maam Cheikh Ahmad Bamba waaye nag wàcc ci maam Cheikh Ibrahima wàcc nag sa jàmbaar ji nga xamante ne amoo ku dul moom amoo ku ko ëpp amoo ku ko suuf di maam Serigne Babacar mu kàmbaro ndeysaan aywa ñu bàyyi la nga développé ci waxtaan bi jërëjëf oustaz Diaw Jamil wallaay ndeysaan may kontaan bu baax ci soxna Marème ci turu yàlla bi nga xam ne moom la ibbee jotaay bi wallaay ndeysaan mu dalal suñu xel lool nag ñun ay Baay Faal lañu wallaay ndeysaan waaye yaa ngi ma laaj ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa diggante bu rattax la da ngay dégg ku naan la sama digganteeg diw lundi la ak mardi bis doxul ci diggante bi wallaay ndeysaan waaye Sëñ Tuubaa dafa ne sama digganteeg yonent bi lundi la ak mardi bis doxu ci yonent bi lu ko neex neex na ma lu ma neex neex na ko te maa ngi koy waat ci yàlla ci Xaadim Rasul dafa ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya abaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu est-ce que dafa ni maa ngi giñ ci yàlla aqsamtu billahi inni man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul linnabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw lan laa ci doon mu ni xillun wa hibbun man maay xaritam man maay soppeem wa ma abaahu yaa baahu te lépp lu ma neex neex na rasulullahi Sëñ Tuubaa moo gore nee na nabiyunal Moustapha sunu yonent bii di Moustapha xayrul wara moo gën ci mbindeefi garadi mooy sama xemmem téef fii kulli shay'in ci bépp mbir wa maa yaa baahu abaahu te lépp lu ko neex neex na ma kon su ma la nee seen diggante ñoom ñaar lëndeeg mardi la bis doxul ci diggante bi déedéet doxul ci digganteem ak yonent bi ak jaayante la laataa muy jaayanteeg yonent bi boobu way juróom bu tedd ba Mamour Anta Sali mi ngi fi woon borom Touba diir bi fi Mamour Anta Sali nekkee yëngalul dara wootewut dara dafa ne tekk topp way juróom bu boobu loolu moo di ak taalibe waaye keroog bi Mamour Anta Sali ñibbee aljanna ci la Sëñ Tuubaa yëkkati xalimaam nag daat ne xanaa képp ku am xel nag war ngaa xam ne kenn matuma sëriñ ku dul muhammadu rasulullahi baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu est-ce que daal di sóobu nag bi mu sóoboo ngir liggéeyal yonent bi dafa fekk ci peggub yonent bi jamono yonent ba kuñ naan Anas ibnu Malik Anas moomu fukki at la am ñu yóbbul ko yonent bi mu liggéeyal rasulullahi fukki at rasulullahi ñibbi àjjana moom lañ daan woowee xaadimu rasul ci jamono yonent bi est-ce que waaye Sëñ Tuubaa dafa ne danaa sóobu dama bëgg mel ni Anas sóobu bëgg mel ni Anas waaye sunu borom dafa teg loxo borom Tuubaa xaadimu rasul mu daal di sóobu daal ni taribtu bi anni kayyisun binti baahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'yi ba'da ishtibaahihi tawaytu tariqal qawmi waqtamti daaxihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti li ma neex ci wax ji mooy tawaytu tariqal qawmi jamono bi mu sooboo ngir liggéey rasulullah suñu borom da koo taxañal yoon wi
xaalal ko yoon xaalal ko yoon wi moo tax mu ni lii xuttama zax-zaxa anni ya danas surtout xadimal Moustapha mis la Anas daa bëggoon a mel ni Anas nee na mel naa ni moom nag tolloo naag moom daraja fekkente wuñ jamono waaye cër bi mu amoon ci peggu rasulullah am naa bu ni toll wallaay ndeysaan lii xutta yàlla wamatal na ma maa zax-zaxa anni ya danas lépp loo xam ne mooy dindil ci man gàkk-gàkk ak tilim surtout xadimal Moustapha mis la Anas mel naa ni Anas ci bëgg rasulullah ak liggéeyal ko léegi nag comme que mel naa ni Anas dama koo bëgg jéggi rek fekkante wuñ jamono mu bëgg koo jéggi di rëppatal ba ci biir mu ne barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas moom Serigne Touba suñu borom dañal na ma ci bépp tilim bépp sobe bépp loo xam ne gàkk-gàkk la waaye boo demee fa rasulullahi wa inda xayril xalqi jaawastu Anas jéggi naa Anas maa ko fa raw Sëñ Touba rek moo ko fa am wallaay ndeysaan bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi tax na mu ne képp kuy dëgg sa ndëggal tànk ci kaw suuf wallaay rasulullahi moo la gën képp koo xam ne yaa ngi teg sa jë di jaamu sa boroom sallallahu alayhi wa sallam moo la gën muhammadun xayru man yamshi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada wallaay ndeysaan daal ni comme que moo gën ñëpp nag man dama koo bëgg dafa am benn waay bu mosoon di jaay ay weñ weñ yi mooy amortisseur xam nga olof mi ngi ko naan rësool waaw mu ñëw di ko jaay sëñ Touba génn mun aywa rësool sëñ Touba daal di génn jënd weñ yëpp ndax baatu rësool gi moom moo tax ñu naan ko xaadim rësool waa ji rombaat di jaayaat weñ yi fekk sëñ bi fatu am ko ni ko sëñ bi sa weñ yi xam nga ne itteelul sëñ Touba turu ki nga ciy tudd donc ki nga ko tuddee donc moo tax mu jënd lépp mooy rësool sëñ Touba moo baax bëgg yeneen bi nag moo tax mu ne mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maxaaniya wal ahliina wal walada mahat effacé na lan moo effacé mu ne mahabbatiyal muxtaara bëgg gi ma bëgg rasulullahi moo effacé ci sama xol bi lu mu ci effacé mu ne xubbil maxaaniya bëgg gi ma waroon bëgg Sénégal bëgg sama dëkk wal ahliina ak sama ñoñ sama murit yi wal walada ak sama doomi bopp yi bëgguma ci kenn ndax bëgg gi ma bëgg rasulullahi moo tax bëgguma leen ñoom ñu ne ko joxeel mu ni dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada sama deret samay taalibe samay doom jox naa ko rasulullahi addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lam yabdu misl Mustafa Muhammadin ba léegi ci bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na lam yabdu musta am lam yabdu mësta bind moom yàlla mislal Mustafa ku mel ni Muhammadu rasulullahi Muhammadin sirran wa jëhran fil baraya samadi nee na sirran ci lu nëbbu wa jëhran ak ci lu ni fàng boo xoolee lu nëbbu ak lu feeñ ku mel ni rasulullahi amu ci lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa bind 124 000 yonent dugal leen élection génnee ci 313 dugalaat leen élection génnee ci 25 dugalaat leen élection génnee ci 5 génnee ko ci moo tax ku mel ni moom amul moo tax bàyyi Serigne Saliou nee na ku mel ni rasulullahi mësta am ci lu nëbbu mësta am ci lu feeñ sirran wa jëhran fil baraya samadi nee na sirran ci lu nëbbu sirran ci lu kenn dul wax wa jëhran ak képp ku mën a wax it ak fépp fu mu feeñee ku mel ne su mel ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul fenn kenn du ko gis maddalana al islaama wal kufra maxa nee na maddalana al islaama moo ñu tàllalal lislaam wal kufra maxaate moo ñu effacé ak yéeféer moom rasulullahi bu dul woon ak moom ku dee dem safara wa bi nasihati lin kulli samaha wa bi nasihati li kullin samaha moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tàllalal lislaam tey jàkk yaa ngi yëngu foo toll hayya ala salaa hayya ala al falaa waaye foo ko jeexalee laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah yaquudu bi zaaxiri wal baatini man nee na moom rasulullahi yaquudu danay wommat bi zahiri wal baatini ci saayir ak ci baatin man ki nga xam ne képp koo xam ne yëgal ma bayit bi ataahu lillahi fi kulli zaman képp ku topp rasulullahi te yàlla rek tax suñu borom su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la wommat ci saayir ak ci baatin ci bépp jamono nag kon képp ku topp rasulullahi topp nga yàlla wa man yutii rasula faqad ataahu llaha
képp ku topp yonent bi ca dëgg-dëgg topp nga yàlla moo tax mu ne yaquulu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman te ku topp Serigne Touba nag topp nga yonent bi ku topp rasulullahi te rasulullahi di dëgg ci yow soo bëggulee sëñ Touba bëggoo yonent bi déedéet ku bëgg sëñ Touba xaadimu rasul te bëgg nga di dëgg ca dëgg-dëgg bëgg nga muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaaram sëñ Touba moo bëgg yonent bi wallaay am na huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal limaamu wad dalil gis nga bu waree tagg yonent bi day jël xalima gi di bind waaye bu waree tagg yonent bi daaju xonq la koy bindee dem na ba daaja xonq ja jeex sallallahu alayhi moom sëñ Tuubaa bu waree bind tur yonent bi day capp ci yàpp ci deretam moom bind tur yonent bi ngir wormaal ko ak bëgg gi mu ko bëgg kon bu ne ko dam mi jox naa la sama deret dëgg la wallaay dëgg la wallaay ndeysaan sëñ Tuubaa nee na dafay tagg dama lay wax bayit yoo xam ne ay bayit yu gànjare la gis nga képp kuy wérd yore sab kurus di wérd nee na la gën ci wérd yi mooy wérd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi nee na ko yaa xayra waa'i yaa xayra raa'i yaa xayra daa'i lidi samaa'i salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaa'i alayka sallam da'ban wa karram man bika azzam ahl atimaa'i waa'i raa'i ak daa'i waaw raa ak deel boo ko boole mu jox la wérd rasulullah mooy yaa xayra wérd moom mooy ki nga xam ne sooy wérd ay mbiram yàlla da lay wuyu soo bëggee yàlla wuyu la jaar ko ci yonent bi mu wuyu la soo bëggee yàlla faale la jaaree ko ci muhammadu rasulullahi da lay faale xidmato anil xulubi asabat est-ce que nee na xidmatuhu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam azhabat daf lay dañal anil uyubi ci ay ayib xanaa xamoo ne booy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay rafet wallaay ndeysaan da ngay présentable suñu borom daf lay suturaal Cheikh Khadim Ndiaye nee na ma jëwriñ nee na ma nga baal ma waaw ñi ngi envoyé message naan ñu dañoo bëgg dugg ci émission bi waaw soppee ñu ñuy envoyé message di ñu ko wax ku ci bëgg a dugg nag mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 78 116 82 38 soo ñu wootee rek di nga mën a dugg ci émission bi mën a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Moussa Ka aywa xam naa ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum xam naa dem na ñàkkul que ni dina ñëwaat incha allah aywa ñu bàyyi la nga continuer Cheikh Khadim Ndiaye nee na ma yàlla bu la bëggee jéggal da lay suturaal dëgg la waaye nit ñi bu ñu la bëggee jéggal dañuy xaawi sa sutura gis nga yàlla ku mu namm jéggal sa ayib du feeñ da ngay présentable ci bëtu nit ñi waaye dama laa bëgg wax ni boo bëggee yonent bi topp ko topp am mbindam bëgg ko ba bëgg jeex kenn du la mën a ayibal wallaay ndeysaan da ngay baax da ngay normal da ngay jekk da ngay tedd nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee waaw man la yow la man la Mansour bi Serigne Khadim Ndiaye mu tuddee sëñ Mansour ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi kontaan bu baax ci yow waaw wallaay dëgg la ndeysaan waaw di am mbégte ñaar ñaari abala wallaay wallaay ñu Cheikh Moussa soxna Marème nit baax mu ko bëri dëgg la ndeysaan waaw di soxna Marème moomu nekk nit bu baax wallaay mi ngi lay dégg waaw ñu ànd ci liggéey bi dëgg la ndeysaan di ñàkk ci ñaan te baax dañ koy ñaanal suñu borom taxawu ko rek allahumma amin amin ñu yàggal ko ndax xam nañ yéeneen ci digle suñu tubaab wallaay ndeysaan noonu la ñuy ziaree suñu Cheikh boo Cheikh Moussa wallaay suñu waaw di ko bëgg lu baax wallaay ndeysaan ku bëgg alxuraan yi ci dëggal wallaay am na waaw ñoom ñu baax ci jamal bi ñu wallaay wallaay ndeysaan waaw waaw ñu dégg wax bu baax jërëjëf waaye dégg nañ bu yàgg
jërëjëf waaw Mansour jaajëf soxna Marème ñu ngi lay ziar. jërëjëf sëñ Mansour waaw jërëjëf soxna Marème. Mansour waaw kontaan ñi lay nañu bu baax dégg. a baax Mansour waaw ñoom ñu ngi dégg. bég naa de bég naa loolu waaye waaw am nañ mbégte de. bilaay ñoo gën a am mbégte waaw wallaay dina ñaanal ba yow Abdou Awra dégg. yow borom baax nga ñoo koy àndee incha waaw allah waaw yow képp kuy jigéen di tudd yàlla rek. dalaa bàyyi ko na seet bi. ndeysaan yow yaa baax rek waaw kon yàlla la yàlla dana koy féexal. allahumma amiin waaye amiin gën nga bàyyi ci bërëb kër. ay njaboot yu baax. jërëjëf sëñ Mansour waaw ci barke Serigne amiin jërëjëf. amiin waaw jërëjëf jaajëf jërëjëf macha allah jaajëf Mansour jërëjëf macha allah moom Serigne Mansour waaw ñu ngi koy bëggee bu baax xam naa nag dañuy xaw a jéggal ci ñi nga xamante ni ñooy envoyé message ci li nga xamante ni mooy YouTube bi. parce que ñi ngi gis ñi ngi réagir bu baax a baax. Sarr macha allah Vekan macha allah Maki Góora ñoom ñëpp macha allah aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. borom bee. ndeysaan laa ilaaha illallah. Ibou soppe la de xam na ni kii Ibou Sarr Jamil la. oh neex na waay. oh macha allah. baax may ñu baax faal may ñu leer. ndeysaan may ñu loodoo. tu nangooy faal laa ilaaha. ndeysaan laa ilaaha. laa ilaaha. ndeysaan asalaamaaleykum. macha allah waaleykum salaam Ibou Sarr Jamil. Modou Fall Jamil maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax. maa ngi am kontaan bu baax a baax ci émission bi. wallaay ñoo la gën a kontaan. waaye yaraax ak ñëpp ñu ngi toog en direct di ko seetaan. wallaay ndeysaan wallaay Sarr. man ak soxna Naati Dieye ak Serigne Babacar. wallaay sunu soxna Soodu ak sunu sëriñ. macha allah dañoo kontaan bu baax ci émission bi. wallaay ñoo la gën a kontaan. di la ñaanal yàlla émission bi yàlla na doon ay émission yu yaatoo yaatu fii ba États-Unis. allahumma amiin amiin waay amiin waaye nag amiin. tey nag da nga dalal jëwriñ boo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyam ci yaraax ñëpp xam nañ ko. wallaay ñii ñëpp bu ma leen xamee yàlla ak sa jëmm la. ndeysaan muy ñii sama ñëpp bu ma leen xamee yàlla ak sa jëmm la. macha allah yow yaa ma booleeg moom ci sa programme ba. ndeysaan bi nga xam ne moom la ñuy wàcc di fan yi néew incha allah. ndeysaan ñii ñëpp bu ma la xamee. En tout yàlla ak cas, sa jëmm la. en tout cas kontaan nañu xam naa ne du ñu sore ci ligne bi en tout cas nag di la wax ni la aha tey dalal nga tey ñu mat a dalal. wallaay ñi ngi réagir rek. daan nga dalal jëwriñ wallaay Moussa ndeysaan. ànd ak rakkam ju tedd jooju doon yëkkati léegi lam yabdu mislu Moustapha Mouhamadou soxna Marème wallaay ndeysaan. sirran wa jaxran fil baraya samadi wallaay waaw ñoom tey bu ñu melee nii rek wàcc nañ. wallaay ndeysaan wallaay. waaw lu baax kese la ñu nekkee yaraax. wallaay dëgg la wallaay. waaw di leen ñaanal yàlla bu baax Moussa Ka moomu fexe na ba xale yëpp def kuréel. wallaay ndeysaan. di wàccee bindu maam borom Touba yi. wallaay ndeysaan. talaata bu jot wax dëgg yàlla kon nag du ñu sore xam naa dañuy bàyyi rek déglu incha allah ndax gars yi dañu bëgg. wallaay ndeysaan wallaay. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay dellu ziar bu baax sama ndijaay. jërëjëf Ibou Sarr. di ñaanal suñu borom tawfeexal la bu baax. di suñu soppe waaye di suñu mag. ndeysaan li ñuy def nii moom moo ñu ko dàq fuuf. te macha allah noonu la nekkee nit ku baax nekk nit ku oyof. waaw di suñu soppe. ñu bokk sëriñ bokk liñ gëm. di ko ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. di nuyuwaat nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi. Aliou Touré ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Pape Faye moom mi ngi kontaan bu baax a baax. Khadim Ndiaye moom tamit mi ngi kontaan bu baax a baax. Marème soxna Marème. soxna Maguette Ndiaye ñoom ñëpp macha allah. soxna Umu Xayri macha allah ñoom ñëpp bu ñuy lim duñ fi jógee parce que ñu ngi réagir bu baax a baax a baax. ñu jël ki nekk ci ligne bi parce que faw mu demee nii. parce que ñi dalal tey ñoo ni toll. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw. maa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Fandiaye laa tudd di wootee Yaraax. soxna Fandiaye ani waa Yaraax. ñu ngi ci jàmm bu baax di yaayu may ak soxna. di yaayu may ak soxna ñu ngi lay waaw bu baax ci émission bi. Cheikh Moussa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay dellu ziar bu baax soxna Fandiaye.
ah mbaa xam nga Fane Ndiaye mi lay woore. baax a baax sama soppe bi. sama càmmiñ bu baax bi Matam nuyu naa la. waaw fay nañ la bu baax soxna Fatou. sama xol dafa seet guy barke Seydina Mouhamed. moo gën a bëgg loolu waaye. Cheikh Moussa moomu sëñ bi. allo. waaw allo ñu ngi lay dégg. sëñ bi kii invité bi ñu ko invité noonu ñun ñëpp a ko waroon a gunge tey. wallaay ndeysaan wallaay. xol bu sedd. man maa ko gunge yéen ñëpp man maa leen ko gungeel tey. nit ku baax la. dëgg la. wallaay. nit ku am yëg-yëg ci nit. barke Seydina Mouhamed. wallaay ndeysaan. bañ ko xamee yàggul waaye dafa jël suñu doom yi dugal alxuraan. dugal lu baax ci seen bopp. wallaay ndeysaan. nit ku baax a ngi noonu man su may wax ci moom tey du ma fi jóge. barke Seydina Mouhamed. rawal ndeysaan. li mu bëgg ci xolam moo ko xam yàlla na ko koy yàlla may. amiin. ngir gëm Serigne Touba koy ñaanal daal bëgg na Serigne Touba bëgg boo xamante ne nii. wallaay. xaw ma fu ma jëm tax man sëñ Fallou dama ko bëgg ci sama xol. lépp moom moo ma ci yóbbaale. wallaay ndeysaan. dama kontaan ci Cheikh Moussa moomu. barke Seydina Mouhamed. wallaay wallaay. yal na la yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. foo bëgg a yegg yal na la fa yegg la ci barke Seydina Mouhamed. loo yóotu yal na nga ko jot ci barke alxuraanu karim. amiin soxna Fane Ndiaye amiin. kontaan naa trop sama xol sedd na guy. ba ma ko yëgee laa jënd kër di soog di xaar heure bi jot rek ma ne ma dugg. te tey fekk ma dugg bu soobee yàlla. yal na la yàlla defal jàmm Cheikh Moussa. jërëjëf jàmm ci yow. amiin Ndiaye jërëjëf soxna Fane ok Ndiaye. merci waay. jërëjëf soxna Fane ok Ndiaye. jërëjëf. baax lool. macha macha allah. ok merci. jërëjëf merci. ah soxna Fane Ndiaye moo doon woote yaay soxna ak Marème. te noonu la ko waxee ah. waaw soxna ak May. noonu la ko waxee ñu ngi koy dalal bu baax moom it di ko sant ci woote bi bu baax a baax. xam naa jëwriñ. tey nag bu ñu bëggee topp téléphone bi. bëgg waxtaan dina compliqué. yomb de waaw. te ñun ñu ngi ci Serigne Touba rek diggante bi ak yeneen ci bi. waaw te war nañ waxtaan maam Cheikh. waaw. war nañ waxtaan tamit ci si jëwriñ mu kabbaroo. waaw. waaw. te ñii it mënuñu leen ñàkk ba ñu jël. waaw. parce que tamit peccum liir bu neexee yaa jaate ca wàtt yàlla. dëgg la koo xamul noo koy def. nam la dafa tax wallaay ki ndeysaan. tax ngay tax te mësul taxaw ne la yow yaa tax may tax boo goree ni ko lii may def yaa yaa tax tax. ñun nag lii ñuy def ñoom ñoo tax. wallaay dëgg la kon nag ndeysaan. daal ñu jël leen asalaamaaleykum. allo. waaw. allo salaamaaleykum wa waaleykum rahmatulah. salaam. Waaleykum sëñ bi salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi dellu ziar bu wér a wér. di kontaan bu baax ci sa woote tur bi ak fooy woote. jëriñ Babacar Jonn Petit Mbaaw Touba Mbaaw. ah jëwriñ Babacar Jonn Petit Mbaaw ani waa Petit Mbaaw. di waaw ñu ngi si jàmm bu baax ñu ngi ziar bu baax Cheikh Moussa. mi ngi lay dégg dellu ziar bu ñu baax. bàyyi la ak Cheikh di ziar soxna Mariam bu baax a baax. waaw ñu ngi lay ndeysaan. delloo ziar baax. di am mbégte bu baax a baax si émission bi. dëgg la. Cheikh Moussa sama waay de sama Cheikh la sama lépp la Cheikh Daaru Salaam bi. da ngaa baax lool Baye Fall bi. di ko ñaanal bu baax yàlla na yen bi oyof. amiin amiin yaa moom rabbal nii rek la mën a mel defaru Cheikh Babacar Mbacke moom. aalamiin. waaw foo ko ne nii sax barki sëñ Touba di la wax ni waa daayira sant borom gaan ñëpp rek ñu ngi seetaan. di am mbégte bu baax a baax a baax ci sa ci émission bi ak ci waxtaan wu am solo yi. ak saa yeekul. da ngaa baax lool. barki sëñ Touba ñuy yemale foofu kàddu yi Moussa. waaw ñu ngi suivre émission bi bu baax a baax ñu koy topp di ñaanal bu baax Cheikh Babacar Mbacke mu yàgg fi loolu tànn. jërëjëf. kenn du moom. ndeysaan yàgg ak wér rek. jërëjëf ñu ngi def di kontaan bu baax ci wooteem bu baax. sëñ Moussa waaw jërëjëf waaye jërëjëf. ñu déglu la. waaw maa ngi woon ci fu am solo sax. fu am solo. waaye du tee it dinaa nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo woote léegi. ligne bi di sax leen dafa jaajëfal. saturé. Moussa waaw. ligne bi dafa saturé. waaw waaw loolu ñu bëgg a dugg dañoo bare. dëgg la de. te loolu moom dara warula ko dul bëgg lu baax rek. waaw Moussa Ka yow lan moo tax nit ñi sopp la. waa man ak soxna Marème mii. xam nga lu tax. waaw. man fii ku ne laay dalal. mboolem ku baax waaye mboolem ku bëgg yonent bi da ngay ñëw sama plateau bi. waaye yow boo fi ñëwee télé bi dafay changé beneen xar kanam. ndeysaan loolu. xam nga lu tax. ñun mënuñu soxor. mënuñu am xolu kiñaan. ndeysaan. parce que ñi ñi bëgg a tax. wala ki ñi bëgg a tax. dëgg la waaw. waaye yow saa boo fi teewee. ñu xam ni Moussa Ka ñëw na. ndeysaan ndeysaan. macha allah. suñu tàmbalee rek. da ngay gis ku nekk di réagir. wër te na ku ci nekk ndeysaan. xam ni jot. amatul nit ñi amatuñu sax temps wu toog. di suivre émission. dëgg la. waaye yow saa boo fi ñëwee rek am loo dolli. waaw. dolli ko ci ñun. dolli ko ci télé bi. dolli ko ci waa Yarax. ndeysaan. loolu nag mbaax moo ko waral. waaw. waxta mbaaxu waaye nag du wàññi dara ci sa dara mbaax. ci sa mbaax da ngaa baax rek. moo tax nag li nekk ci yow dañ koy wax. wallaay ndeysaan. da boo ngaa ñu baax ko woon woon wala buñ ko gisu woon duñ ko wax. ndeysaan. waaw yow da ngaa ñàkk ki ñaan lool. macha allah. da ngaa ñàkk ki ñaan lool.
waaye maa ngi nuyu di ziarit sama baay Cheikh Badara Badiane. wallaay ndeysaan maa ngi koy gis ci biir groupe bi muy def ay capture yu am solo. wallaay di ko partager ci groupe bi. dëgg la. waaye man maa ngi nuyu sama xaritu bopp jëwriñ Alaaji Fall. mu kabbaroo di ko jox wàcc waaye bu baax te di ko ñaanal. dëgg la. bu ma nuyoo Cheikh Aline Badara rek nuyu naa mbooleem Cheikhu sëñ Babacar Mbacke yi. wallaay ndeysaan waaye su ma nuyoo jëwriñ Alaaji Fall. nuyu naa mbooleem taalibe sëñ Babacar Mbacke mu kabbaroo. dëgg la. maa ngi woon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Xaadim Rasul. ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan. mbaa xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jaral. mu def 7 ans. 7 mois 7 jours. fële ca géej ga. est-ce que. ca tukkeem bu rëy ba. dafa ne génn bi ma génn dara waralu ko lu dul liggéeyal yonent bi xarajtu yawma sabti. saamini achar li xidmatil muxtaari ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo. allo asalaamaaleykum. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar ku baax yi ba yaa ngi am tawfeex. maa ngi sant yàlla bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man de maa ngi tudd benn ndongo la rek di taw Babacar Gaye. waaw sëriñ bi waaw Babacar. Gaye Babacar Gaye. sunu bàyyi la. waaw ñu ngi ziar ñaar ñi nekk foofu di leen bëgge bu wér. wallaay bàyyi ñu ngi kontaan ci sa woote wi. waaw Cheikh bi moom dañ koy ñaanal yen bi yàlla na oyof ci kawam. allahumma amiin waaye ñu bokk lépp. waaw ndax wax dëgg fa yàlla baax na yaru na. fonk na ay waajuram. dëgg la. waaw te loolu moom nit moom bu ko amee ci àddunaam rek. laay nga ko dara ci après dafay yomb. dëgg la. waaw ay ñoom soxna Marème moom. dëgg la. daal waaw ñooñu daal nañ leen bàyyi mu kabbaroo rek. wallaay wallaay ndeysaan. waaw moom lépp lu ci war rek mu kabbaroo dana ko def daal. incha allah. waaw ñu leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf may ñeneen jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf macha allah ñu ngi kontaan bu baax. ci wooteem moom tamit. moom suñu bàyyi la. ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam. amiin ku ñu tette la. ku ñu jàppale la. ku ñu bëgg la ku ñu fonk la ku ñu aar la ku ñu yiir la it. wallaay ko suñu borom yàggal. waaye ñu ngi nuyu suñu yaayu bopp nag soxna Faat Sow. di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. ndax nag peccum liir bu neexee. day jaatee ca wax ya. wallaay ndeysaan ñun bu ñu melee nii rek jëm moom ju tedd jooju la soo ko la jëriñ. salaamaaleykum fi yàgg te ànd ak wér. barke borom. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. yàlla na yàlla nangu ziar ñu ngi ziar bu baax kilifa gi. ñu ngi kontaan bu baax tey. baax a baax. maa ngi ziar bu baax kilifa jotaay gi. Cheikh Moussa. wallaay wallaay mi ngi lay bu baax al misbah. di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te man ak wér. amiin amiin. ba mboolem naal gi nga xamante ni naanal na ko jàmbaaram ci Cheikh Babacar Mbacke. sunu borom defal ko ci ndam lu kawe njort. amiin dem mbégte bu baax nag ci jotaay bi. dëgg la. man maay misbaax moo de misbaax di borom këru soxna soos toog. wallaay ndeysaan. soxna su yiw soos soxna su baax soos. mi soxna Marème. moom it di ko ñaanal yàlla sunu borom taxawu ko bu baax a baax. allahumma amiin. amiin. sàmm ko waaye dafal ko cat. amiin amiin. ñaari jëmm yi toog foofu nag ñoom waaw mënumaa wax ci ñoom barki sëñ Tuubaa Mbàkke. déedéet wallaay ndeysaan. ndax du tey démb la. waaye lañ leen di ñaanal yàlla rek sunu borom. defal leen jàmm. defal leen tawfeex yaatoo yaatu dégg naa nag loolu barki sëñ Tuubaa Mbàkke ñu ngi teewlu émission bi. jërëjëf kontaan te ay jàngat rek lañ fi jëlee. wallaay ndeysaan. di ñaan sunu borom may ñu dégg ak topp rek. amiin amiin amiin. waaye yiw bi yëpp mu boole ñu ko defal ci barke alxuraanul karim. allahumma amiin amiin. cheikh bi ñu ngi lay ñaanal bu baax. yéen bi oyof. yal na yàlla nangu sa ñaan yëpp. te xam nañ ne am nga gis-gis gu sori. te incha allah rabbi borom bi dina la ci defal ndam ci barke alxuraanul karim. amiin jërëjëf al misbah. jërë ngeen jëf yàlla borom bi barkeel incha allah rabbi. ndeysaan macha allah. di ko ñaanal moom it ndax ñu téel nañu ko téye bu rafet. dëgg la ndeysaan. di ko ñaanal rek suñu borom may leen ñu yeggali ak yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla yokk yàlla barkeel ko yàlla yokk ay teraangam waaye yokk ay xéwalam ci barki yonent bi parce que lu dagg morom wa lay fekki min ka ilayka nit ki ni nga mel rek say mbokk noonu la ñuy
gis te loolu la ñuy manifesté woo amaan na moo mel noonu moo tax tey mu ñëw fii borom këram woote loolu nag mbégte lañ ciy yëg ak contentement xam ni li muy def da ci am ndigal da ci am tamit li nga xamante ni mooy ndigal bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si ñu ngi lay maa ngi leen di jaaree tur bi allo. waaw allo yaay booy waaw maa ngi jaar ba ma lay doy. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah alhamdulilah. ñu ngi lay dalal ci émission maa ngi jaar waa Pape Diop. ñëpp ñu ngi lay dalal bu baax. bu baax ci maa ngi jaar bu baax. wallaay lay delloo ziar bu baax a di leen ma bëggee te sa wàccuwaay. Oustaz Diaw Jamil. allo. waaw yaay booy ñu ngi lay dégg de man la sama Fatou. mooy sunu wayjur. sunu yaay mooy woote man kay xam naa loolu moom saa boo bu fi ñëwee mu woote yaay booy ñu ngi lay dégg bu baax di la dalal maa ngi leen di ziar bu baax. wallaay ñu ngi lay delloo ziar bu baax di kontaan bu baax fi lay rawee. yaay booy kontaan nañ ci yow lool sax ak ci njaboot gi alhamdulilah maa ngi rafetlu émission bi macha allah. jërëjëf yaay booy Masha Allah. kontaan naa ci yéen lool di leen ñaanal yàlla jàmm ak sutura. ñoo la gën a kontaan macha allah tawfiq ak taysiir yàlla na ko yàlla def ci yéen. amin yaay booy barke borom Tuubaa Njaareem. allahumma amin yaay booy maa ngi ziar Cheikh Moussa Ka moom. wallaay ndeysaan ziar bu baax yaay booy. di ko ñaanal jàmm ak xéewal. amiin dëgg la amiin. ak mucc bu sax dàkk. allahumma amin yaay na ko booy yàlla def ci moom. amin noonu laay nuyoo soxna Mariam ak soxna Kumba. wallaay ndeysaan maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm. amin leen ñaanal ngeen mucc bu baax barke borom Tuubaa Njaareem. allahumma amin ñu ngi rafetlu nag invitation bi macha allah wax dëgg yàlla kontaan nañ. wallaay ñoo la gën a kontaan am na solo lool. jërëjëf yaay booy maa ngi ñaanal Cheikh Babacar Mbacke yàlla na fi yàgg te bàlle sa biir sëñ Mbacke. amin na yàlla guddal fanam te dëgëral ko. amin alhamdulilah. jërëjëf ñaar bépp mbokk taalib. jërëjëf yaay booy kontaan nañ lool ci sa woote alhamdulilah dama ñëw di ziar rek. jërëjëf kontaan nañ ñaan yàlla jàmm yal na ko yàlla def ci yéen. amin yaay booy yaa koy xéewal jàmm ak xéewal. jërëjëf yaay booy macha allah macha allah moom suñu waajur la di ku baax saa bu Moussa ñëwee rek dina dugg ñaanal ñu ñeex ñu parce que lii mooy suñu gàllaaj ñun dëgg la suñu yaay yi ñooy suñu gàllaaj moo tax ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaawam bu fekkee lépp te tal ko jaay nabil Moustapha barki maam borom Touba kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar yàlla mu ziar mbaa ngi si jàmm rek ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi tudd Xaadim Nour sëñ Xaadim ñu ngi lay dalal bu baax yàlla mu ziar allahumma amin ñu bokk lépp ñu ngi ziar bu baax a baax Cheikh Moussa jërëjëf ziar bu baax waay di ñaan yàlla suñu borom gën ko dëgëral allahumma amin naal bi mu am ci ëttub Cheikh Babacar Mbacke yàlla defal ko ci ndam bu kawe njort amiin yaa loolu ñuy ziar bu baax suñu waay bopp di Soxna Marew jërëjëf wax dëgg fa yàlla nit ku baax la nit ku am yitte nit ku am passeef te bëgg lool yoonu sëriñ bi ñu ngi teewlu jotaay boobu tey te ñu ngi ciy sant yàlla nag bu baax a baax dañuy faral di wax ni dompat sax ci sot la bokk wallaay ndeysaan te gis nañ bu baax a baax maanaam cheikh bi nu mu mel ak suñu jàmbaar ji kon nag dañuy ñaan yàlla suñu borom jotaay yi yàlla nekk jotaay yi nga xam ne yàlla suñu borom da koy nangu amiin te bu ko nangoo mu boole ñu ci yóbbu yëpp amiin maa ngi jégalu nag bu baax xam naa bokkul sax ci teggin maanaam ay kilifa nekk ci jotaay di wax nga fay kii waaye daa mënul ñàkk ñu fësal suñu yéene rek waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal Cheikh bu baax a baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér soxna ma def taw bi ak ay si rek amul bàyyi de waaw ku bàyyi rek yàlla na dee jaajëfati waaye jërëjëf aywa moom ñu ngi kontaan bu baax ci wooteem sëñ Moussa waaw xam naa ñu ngi cappaandaw la émission bi te am na lu bare lu ñu war a waxtaanee te buñ toppee téléphone bi liñ bëgg a waxtaane yëpp duñ ko mën a waxtaane te yow am na loo ñu indil ci maam Cheikh Ibra waaye am na loo ñu indil ci Serigne Babacar mu kàbbaro soxna Marème tamit war nañu yëkkatil tuuti nag bu ko defee nag dañuy dugg ci maam Cheikh Ibra Baabul Muridina xam nga lu tax yow yaa ngi woote bés
te lii dañ koy yeggale. te dañuy ñëw sa kër. waxtaan ak yow nga xamante ni bu boobaa. dinañ am temps waxtaan. ci ki nga xamante ni mooy maam borom Touba. digganteem ak yonti yàlla Muhammad. parce que maam borom Touba digganteem ak yonti yàlla Muhammad. buñ ko doon waxtaanee 100 ans. du doy. te duñu doyal. dañuy def saa bu ñu yeewu rek di ko gën a bëgg. léegi nag dañuy dugg ci jàmbaar ci. ci ki nga xamante ni. santul Mbàkke de. waaye nag liggéey na la nga xamante ni. ku ci xool di nga ci teg sa bët. muy maam Cheikh Ibra. tey nag nga wuyu loolu. tur yi. waaw kay. kon nag aywa ñu bàyyi la loo ñu ciy wax. waaw kooku la ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall. Lamp Baabul Muridina. ndeysaan. ma farma Yaasin Daawur mi ci mbul. abu rijaalullahi sirrullahi maam Sidi Fall Ibrahima qalbullahi. est-ce que. Cheikh Ibra Fall dalilu zaatullahi. Cheikh Ibra Fall dalilu ismullahi. Cheikh Ibra Fall cheikhul muridullahi. Cheikh Ibra Fall dalilu xaqullahi. Seydina Ibrahima Fall baabullahi. bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul mësta am ci kaw suuf. buntab yàlla ba Cheikh Ahmadou Bamba dafa ne aataani allahu baabahu wala yamurru bil baabi illa bi machiati yàlla jox na ma buntam ba te kenn du romb ci bunt bi lu dul sama coobare man Ahmadou Bamba sama laissez-passer mu jël buntab yàlla boobu teg fa góoru yàlla bii nga xam ne dafa jël léppam jox ko Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul lépp loo gis ci àdduna ak ab patron boo demee ba di ko tarbiyu di ko jox respect sante ko sëñ Tuba sante ko Cheikh Rafal wallaay ndeysaan boo gisee sëriñ di raamal taalibe taalibe di raamal sëriñam laa bëgg a wax sëriñ ba na ko sante Cheikh Ibrahima Fall ndax moom moo wane nu taalibe di doxee ndeysaan Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina ku ko ëpp cër ci yàlla man musuma koo dégg bëgg yàlla loolu ñuy wax laa ilaha illallah mooy tur bi nga xam ne moo tax suñu borom xar gémmiñu jaam ñi ngir ñu di ko tudd laa ilaha faal illallah yaaram laa ilaha illallah nga xam ne mooy baat bi nga xam ne mooy defar nit ki ba mu baax maam Cheikh Rafal laa ilaha illallah gis nga boo seetee fa ësal ba suñu borom sàkkee ruu yi ñépp taxaw boobu suñu borom dafa jox ndigal rasulullahi kaay nga tànn ci biir ruu yi ñi la gënal ñooñu ñooy doon sa xeet yow rasulullah laa ilaaha faal illallah yaaram rasulullahi ñëw tànn ñi ko gënal ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi ñooy waa ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikh Rafal laa ilaaha illallah rasulullahi daal di gestu woo Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ni ko Ahmadou kaay nga tànn laa ilaaha faal illallah yaaram borom Touba bi ñu ñëwee ñu yaakaar ne lu ne la def mu ñëw tànn ci biir tànneefu rasulullahi ñooñu ñooy muridullahi Cheikh Ibrahima Fall laa ilaaha illallah waaye borom Touba daal ni gees abu rijaalullahi baabul muridina ni ko kaay nga ñëw tànn laa ilaaha faal illallah Cheikh Ibrahima Fall ñëw tànn Baye Fall ci biir tànneefu Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul Cheikh Fall góor ñi doo seeni moroom jamono boobu nga xam ne ñu ngi tànn nag boobu suñu borom mi ngi wattu lu géej gi naan laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu laa ilaaha faal illallah faal maam Cheikh Fall laa ilaha illallah bi yonent bi wooloo Cheikh Ahmadou Bamba ni ko kaay tànn géej ga la doon wattu moom Sëñ Tuubaa dafa woo Cheikh Fall di wattu géejug laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu góor ñi doo seeni moroom bi mu ñëwee di tànn nag ba pare daal di woo Cheikh Fall ni ko ñëwal tànn Cheikh Fall jot ñaari ndigalu wattu géej ga ak ndigalu ñëw tànn xam nga nu Cheikh Fall def xaaj dafa sëgg naan géeju laa ilaha illallah ba mu jeex tàkk mu ñëw tànn ci biir tànnee fa Sëñ Tuubaa Baay Faal yi est-ce que moo waral baatu laa ilaha illallah nga ciy dégg faal faal nag mooy fabal laa ilaha illallah fabal yow yàlla ab seet du dem ba doom di kéem maam Cheikh Rafal yaay doom di kéem Cheikh Rafal baabul muridina bëggam Sëñ Tuubaa soxna Marème baal ma ci dog gi may dog turu yàlla wi Sëñ Tuubaa moo ne dëgg la soxna Fatja taawam la ko wax
dafa ne ko Ibra Faal moo njëkk bàyyi ñett ngir man dafa njëkk bàyyi yàlla mi ko sàkk jàpp ma man Ahmadou Bamba bàyyi boppam jàpp ma bàyyi ay mbokkam jàpp ma waaye Ibra Faal du ma gën a gore dafa bàyyi yàlla jàpp ma jubale ko yàlla ba ku dul man borom Tuubaa Seera Faal moo la gën a egg ci yàlla bàyyi ay mbokkam jàpp ma bàyyi ma delloo ko ay mbokkam defal ko loo xam ne moom mooy jariñ ay mbokkam bàyyi jëmmi boppam ji jàpp ma defal ko ci jëmmi boppam ji loo xam ne ku dul man ump na la ci jëmmi Seera Faal ji Seera Faal on le surnomme l'incompris Seera Faal kenn mënu ko comprendre wallaay ndeysaan dafa am góor yàlla bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha moo daan fëgg dënnam naan ana Ahmadou Diaw Pakha sultaanul aarifina wa maarifatul xaarifina nee na ku dul moom jàpp na ni moo ëpp cër ñëpp ci yàlla moom mooy sultaan buuru borom xam-xam yi buuru borom xam-xam yi te kooku taalibe Sëñ Tuubaa wallaay ndeysaan dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke damaa bëgg nga def ma mel ni Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa ni ko déet mel ni Cheikh Rafal mënatula nekk ci kaw suuf loolu fàddu na waaye ëllëg yowmal xiyaam may naa la bu Cheikh Rafal rombee ak Baay Faalam yi may naa la nga seen pënd wa te kooku wàlliwu la moom moo ne cas xalimaam moom Ahmadou Diaw Pakha daal ni Cheikh Rafal anta alladi nilta inda cheikhi martabatan maa naalaha min jamii alxalqi insaanun walakinani yaa buuxu maa kuntu sarmadan ida mittu aw uxiidu illa xalilaka wallaay dina ko yow yaay ki nga xam ne yaa am ci Sëñ Tuubaa cër boo xam ne mboolem nit ñi kenn amu ko ci waaye man Ahmadou Diaw Pakha jaay naa mboolem lu ma doonoon lenn dong laa bëgg mooy nga ne ma Seera Faal Ahmadou Diaw Pakha sama xarit nga baal ma ñu jël ki loolu rek la ci waxoon salaamaaleykum allo salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. ñu ngi delloo ziyaar bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. soxna Nogay Yaraax. soxna Nogay Yaraax. ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax. ñu ngi delloo ziyaar bu baax. ñu ngi kontaan bu baax ci sa woote bi. di ziyaar mbokk taaliba yëpp waaye di ziyaar suñu jëwriñ suñu Cheikh Moussa moom toog si plateau bi. wallaay ndeysaan. di ziyaar tamit soxna Mariam bu baax a baax a baax a baax. di kontaan bu baax a baax tey si émission bi nga xamante ne mooy am foofu noonu. dëgg la ndeysaan. Cheikh Moussa moom xanaa dañ koy ñaanal rek ndax xam naa loolu rek lañ mën si jëmmam jooju. ndax ñun moom ay ndaw lañ nekk fii si Yaraax. de suñu jëmm yi macha allah defar ko ba mu ku ñu gis yéemu si ñun wax dëgg fa neex yàlla. wallaay ndeysaan. di xas de suñ Tuubaa yi ci alxuraan. ak si lépp lu baax. wallaay ndeysaan. baax rek. jërëjëf. macha allah soxna Marème moom tamit moom suñu mag la suñu lépp la. dëgg la ndeysaan. ah. ndeysaan. da ngaa baax lool. wallaay dafa baax. bilaay soxna Marème moom suñu mag bu baax la. jërëjëf da ngaa baax lool. wallaay ndeysaan. amaana sax ñun ci moom la ñuy roy ci yaay Fall. fu muy dem xeebul suñu dara. dëgg la. fu muy dem ci ay programme mu ñu ko woo mu wóolu suñu jëmm yi xeebu yi. wallaay du ñu yóbbu wallaahi jàngal ñu lépp lu ñu xam ci sikar nag moom rek la. di koy ñaanal rek. sa yaaram yàlla na yeggal te yàlla na yegg. amiin amiin incha allah. di ñaanal Cheikh Moussa moom lépp lu ñëw incha allah yàlla na ko attan. te mu mën ci jëriñ mbokk taalibe yëpp. amiin jërëjëf allahumma amiin. jërë ngeen jëf kontaan nañ trop. jërëjëf soxna Nogay. moom ñu ngi bu baax ci wooteem. di wootee fële ci Yaraax. soxna Nogay moom ci daara ji la bokk. doon jàmbaar loolu ci kuréel gi. dëgg la moom la ñuy woowee sax joxaane. ndeysaan ndax jàngam xasida wax dëgg yàlla. loolu nag ak cant la bu baax a baax. seen jërëjëf macha allah jërëjëf ndeysaan macha allah ñoom dañoo baax. macha allah dégg nga bu ñu wootee rek ndeysaan dañuy wane mbégte. bi nga xam ne dañ koy yëg ko ci ñu tedd ñi toog fii. ndeysaan. jëwriñ ñi ngi kontaan bu baax di bég. wax nga ñu ci Serigne Touba. ak yonent yàlla Muhammad comme niñ ko waxee woon suñu njëlbeenu wax. ndeysaan. wax nga ñu ci ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibra Fall. digganteem ak Serigne Touba. waaye nag sa diggante ak Serigne Babacar mu kàbbaroo. foofu moom xam naa ci wax si sa bopp day jafe loolu. dëgg la waaye nga ñamal ñu ci tuuti rek. waaw bu ko defee balaa ñuy yëkkati jotaay bi. waaw. leen daal laa la mën a xamal. mooy maam Cheikh Ibra Fall amul morom. amul morom. te ku mel ni moom dootul am ci kaw suuf. dafa am góor yàlla bu ñuy wax. Cheikh Samba Diarra Mbaye.
dafa olofal ci Cheikh Rafal. daal di ko jël ki nga xam ne mooy dernier ndeysaan nga xamante ni moo woote nii. salaamaaleykum. allo. allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar. ñu ngi doon ziar tur bi ak foo ñuy woowee. ngay jox sa wàccuwaay bu baax. macha allah. allo. waaw tur bi ak foo ñuy woowee. waaw tur bi ak foo ñuy woowee. aywa xam naa dina ñëwaat. aywa maam Cheikh Ibra. dafa ne Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te dee su ko jot. dee fu ko jot. Bamba ko sempi mu raw. Bamba ko seppi mu raw. yaaram bi naam faala. inna suyuuxa wa asxaabu suyuuxi maan ñooy say jaraaf nga di chef yaaram bi naam faala. nee na ko Cheikh Rafal lakal wilaayatu bayna naasi zahiratan sak wàll yoo njëkk feeñ yaaram bi naam faala. Cheikh Moussa Ka feelu ko ci maam Cheikh Rafal. ne ko yaa njëkk jébbale sa xol. fekkoon nga gaay yi xor-xoral. ña lay setal ña lay nëxal yaa wane ngir wi ñuy doxee yaa xam sëriñ bi yaa xarañ yow Cheikh Rafal. daawoo weranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bëri njëriñ waane wi yàgg ngaa naxe. am ngay ngërëm ba am dërëm fab say dërëm jëndee ngërëm loo mës a am tabbal këram ay junni daal nga daa joxe. jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. jaaraama Cheikh Ibrahima. lamp bi Cheikh Bamba taal. leeral nga diine yaay kamaal. wallaay ndeysaan yàlla na nga dolli ay ngëneel. maam Cheikh Ibrahima Fall moomu. moom la sama waaji di incarné moom la sunu waaji bëgg. siddiquhul mu kabbaroo. zul haybatil mu waqaroo. anisuhul mu sabbaroo. fil xaari ba'dal a'lami. jëwriñ macha allah aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. barke borom Tuba. allo. salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Paa Faye la kuréel Yaraax. Paa Faye kuréel Yaraax aywa ñu ngi lay dalal ci émission bi. waaw ñu ngi ziar bu baax di rafetlu émission bi. ñu ngi kontaan bu baax ci yow. di ziar bu baax kilifa jotaay gi. Cheikh Moussa. wallaay ku baax. ñu ngi lay dellu ziar ziar bu baax di ko jox wàcc waayam. wallaay ndeysaan. di ziar soxna Marème moomu toog tamit. dëgg la. di ñaanal suñu jàmbaar di Cheikh Babacar Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. allahumma amiin. noonu la ñu nuyoo tamit suñu jëwriñ ci waar wi jëwriñ Cheikh Fall. dëgg la. ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. ndeysaan. waaw Cheikh Moussa. Mbacke Balla. ñu ngi lay ziar de. ñu ngi lay dellu ziar bu baax jëwriñ Pape Fall. ñu ngi teewlu bu baax ñu ngi teewlu de macha allah. wallaay ñu ngi kontaan bu baax. waxtaan bi tegu na ci xam-xam. alhamdulilah tegu na ci xam-xam lool sax wax dëgg yàlla. macha allahu taala. waaw noonu la rek barke seen baam. waaw da ngaa baax lool. waaw di la ñaanal rek. yan gi oyof loolu. amiin yaa rabbi waay. waaw yow tamit ñu ngi lay sàkku nga defal ñu koy loolu tamit. incha allah lépp gën a baax. waaw ñu koy sàkku sa jëmm ji de. incha allahu taala. ndax yaay suñu buntu sëñ Babacar Mbacke. waaw wallaay ndeysaan. doole waaw yaay suñu buntu sëñ Babacar Mbacke. jërëjëf. ñu ngi siyaar bu baax di rafetlu émission bi. jërëjëf. waaw soxna Marème. waaw Toos. soxna Marème. waaw Toos ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. bég nañ lool waaye bég nañ lool. macha allah yal na yàlla gën a wéral baat bi. amiin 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 waaw xam naa du ma yàgg ci ligne bi nag ndax fi seex bi toll daa am solo lool. est-ce que ndeysaan. waaw ndax seex bi toll noonu day waxtaane suñu jàmbaar yi. wallaay ndeysaan. waaw Cheikh Ibrahima Fall moo tax bëgguma sax dagg kii bi. jërëjëf xam naa damay rocceeku rek bàyyi yenn mbokk taalibe yi. jërëjëf kontaan nañ. waaw ñu ngi siyaar bu baax jaajëf waay jaajëf. aywa jërëjëf bu ko defee sëñ bi ñu dugg nag ci jàmbaar ji. jërëjëf sëñ Babacar mu kàbbaroo. boo gisee may wax léegi bay yuuxu. mooy sëñ Babacar Mbacke dafa neex a bëgg. wallaay ndeysaan man dama koo sopp rek. ñetti incarnation laa ko ci moom. ma wax naa la ko. danañ fa ànd. fexeel ma gis ko. incha allah di nga ko gis. waaw musuma ko gis. incha allahu taala. loolu dina am. incha allah. damaa xam ci moom ñetti incarnation soxna Marème. ban ak ban. mooy Abou Bakrin Saddiq. mbaa yëg nga ni Abou Bakrin Saddiq. mu màgg ma. ma nga xam ne moo gunge woon yonent bi ànd ak moom ca xunt ma. xam nga ko. xam naa ko bu baax kooku mooy sunu sëriñ ñun. ba yonent bi di gàddaay moom la àndal. moom mi nga xam ne moo am kóllëre. on l'appelait le naïf as-siddiq ndax dañoo ñëw ci moom ne ko sa waaj de li mu wax moom ëpp na. bii moom doo ko déggee dootoo ko gëmati boobu yonent bi dana leen damaa riñaani dem ñëwaat ci ñetti minutes. ñu ne ko bii moom amul bii moom bëgg koo weddi. ñu wax ko Abou Bakrin Saddiq ñu ne ko sa waay li mu wax tey boo ko déggee doo ko moom di nga ko weddi moom. mu ne leen dama ne ndax moo ko wax balaa ngeen may wax ndax moo ko wax ñu ne ko moo ko wax mu ne soxlaw maa xam li mu wax gëm naa li mu wax. kooku dafa gëm rasulullaay gëm gu dëggu
te kookee jëmmi kookee moo dellusiwaat jamono wallahi wa rabbul kaabati doon suñu sëriñ Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbar dafa am bis am ñu ko bëggoon a wan mu ngi leen xanaa xamoo leen may Aboubacrine Saddiq da ngeen koo weddi ñu ne ko déet Mbacke mu summi kawas bi wan leen fa ko jaan ja màttoon ca xuntuma wallahi ndeysaan koo koy sunu waa ji waaye dafay incarné waat maam Cheikh Anta Mbacke maamam ja xanaa xamoon suñu sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke mooy rakki sëñ Touba bëgg sëñ Touba lool bokk ak sëñ Touba benn wayjur muy Mamour Anta Sali sëñ Touba ki mu njëkk seexal ci yoonu murit maam Cheikh Anta Mbacke moomu la maam Cheikh Anta Mbacke moomu la sëñ Touba njëkk may dëkk muy Daaru Salaam dëkk bi sëñ Touba njëkk am maam yi sëñ Babacar Mbacke lañ ko may te c'est maam Cheikh Anta Mbacke moom moo jur Mamour Anta Sali moo jur Cheikh Ibrahima Mbacke Ndar Cheikh Ibrahima Mbacke Ndar moo jur Siddiqul Mukabbaru sunu sëriñ nag dafa fees dell ak yàlla waaye beneen bi nag mooy incarné Babacar Mbacke walliyu la xutbu la góor yàlla la te wallahi alazim lii maa ko mën a seede man xam naa ci dara loolu rek doy na jëwriñ Cheikh Babacar Mbacke dafa defar ay cheikh dafay def gox bu nekk mu samp fa ab cheikh cheikh boobu représenté fa jëmmam ji di defar dongo yi di jiite ci jàkka yi di jiite ci jumaa yi di jàngale alquran di jàngale xasida dafa représenté jëmmi sëriñ bi kooku nag moo ñu def tey ñun li ñu doon tey ñu représenté ko baroo yaa jarawolo ndeysaan yaa jara yaakaar mu ko baroo ndeysaan kooku mooy sangu Cheikh Khadim Ndiaye sangu Cheikh Ibrahima Cissé sangu Cheikh Badara Badiane sangu Cheikh Modou Mar sangu Cheikh Modou Kane sangu Cheikh Elimane sangu Cheikh Moussa Ka mi toog mu ko baroo yaa jarawolo ndeysaan yaa jara yaakaar baay mu ko baroo moo seexal Cheikh Babacar Faye moo seexal Cheikh Khadim Faye moo seexal Cheikh Khadim Sarr moo seexal Cheikh Modou Mar moo seexal gaa yu baax yi yaa jarawolo ndeysaan yaa jara yaakaar baay mu ko baroo moo seexal Cheikh Mbaye Diagne moo seexal Cheikh Abdoulaye Diouf ca ndol ndol moo seexal Cheikh Babacar Faye ca Mbadat moo seexal Cheikh Mamadou Ñaa ca Ndar moo seexal sangu Cheikh Khadim Ndiaye mu ko baroo ndeysaan waaw Cheikh Khadim Ndiaye mu ko baroo yaa jarawolo ndeysaan yaa jara yaakaar mu ko baroo Sëñ Tuubaa naan ko Abu Bakrin Saddiqu dhu sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa al ghaara anba'u laa ilaaha illallah baayu Muslimatu Mbàkke baayu Amidu Muhammadu Rasulullah baayu Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Soxna Ayda Mbàkke sobaale kooku mooy borom Daaru Salaam borom jannati ilal jannati siddiquhul mukabbar amana Rasulullah ay tawe kookoy yaakaaru jëwri Alaaji Faal mukabbaroo kooku mooy yaakaaru sax Cheikh Khadim Ndiaye mukabbaroo kookoy yaakaaru Cheikh Ibrahima Cissé ak amana Rasulullah ita jërëjëf kooku mooy yaakaaru Cheikh Moussa Ka di ñaan yàlla yan wi yàlla na oyof wala yàlla na diis waaye yàlla na ko yàlla téeñal amiin yaa rabbal parce que yan mën na diis waaye nga am ku la ko téeñal te ki la ko jox di jàmbaar yaakaar naa dina la ko téeñal ba mu woyof ndeysaan nga jëm nag ci bés ba nga xamante ni moom ngay waaj bis biñ ko war a sante jagleel ko nag ki nga xamante ni nag mooy kan mooy Cheikh Babacar Mbacke bis boobu fan lay amee ginnaaw ba màggalu Daaru Salaam gii daf ma solal mbubbub Cheikh ndeysaan def ko ci diggu pencu Daaru Salaam xam nga li nga wax féndeel saxaar bu jógee gaar dafay corne loolu dëgg la te ku bëgg a xam Serigne Babacar Mukabbaroo xoolal Cheikh Moussa Ka ndeysaan mooy li nga wax fu mu dem dafay sàpp ndongoom nga xam ne dafay mate sëkk ni moom dëgg la kon nag yow
xandoor bu dammee ci waar wàcc na wallahi bu la ko seexalee def la ko lu du sens mérite la parce que yoon wi niñ ci am ak niñ ci mel ak niñ li nga xamante ni moom nga ciy yëngu ñun niñ la xamee nii biñ la xamee ba léegi nii nga mel ci yar ci teggin ci ñàng ci ñàngale te góor yàlla loolu lañ koy nawee ñàng ak ñàngale ñu gis ko nag nga koy def ànd kook waa yaraax ànd kook mboolem couleur bu nekk yaraax ànd kook njaboot gi waaye ànd kook saraq yi tedd yi parce que jotaay bi dafa am lu ma ci jàng li ma ci jàng mooy lu waay doon na mu foor dëgg la te wax ma sa waay ma wax la ki nga doon tey boo fi ñëwee ànd ak saraq ya nga xam ne yéen a bokk day ak baay kon day nekk la nga xamante ni mbooleem ku baax rek soo xoolee jotaay wi di nga bëgg di nga kontaan wallaahi dëgg la tey ñii mënoon nga leen fekk feneen amaan na du la neex te ay magum jëmm lañ dëgg la de waaye fi nga nekk fa muy lan lu baax ñoom ñu feew fekk si la fa wér na kon nag wax dëgg fa neex yàlla wàcc ngeen di ñaan yàlla rek yàlla na leen yàlla lafal cat amiin yaa rabbal aalamiin yàlla sàmm leen yàlla kàttanal leen amiin barke yàlla barkeel leen amiin ba yoon wi kenn du leen ci ëppale amiin barke te incha allah di ngeen ci am parce que yar wi mi ngi fi njàng bi mi ngi fi nekk taalibe bi nag mi ngi fi parce que loo mën a am rek nekk taalibe mooy lépp wallaahi kon nag ñi ngi lay sant bu la gërëm bu baax a baax lu wax ni rek xam naa ñi ngi ci kàddu gu mujj gi ak ci bés bi la aywa bés mooy samedi suba gi bu dellusee incha allah ci la ñuy sant Cheikh Babacar Mbacke mu kabbaroo waaye waa yaraax nee nañu dañuy sargal Cheikh Moussa Ka mu kabbaroo loolu nag di bis boo xam ne seen bis la ndax man nag ku ma xam-xam ma ci bëgg Seydil Hadji Malick moo tax nag man nag moo tax nag waaw bëgg goo nga bëgg Seydil Hadji Malick moo tax nag bés ba nag buñ ci yàlla yóbboo ak jàmm da ngeen ci saf saf dinaa la ci décorer man. da ngeen ci saf saf. man moom dinaa la ci décorer. alhamdulilah yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm. da ngeen ci saf saf. yàlla may ñu fekkee tal. parce que yow lu ñu xewle nga laal ci. wallaay war nag yow loo xewle. waaw ñun daal dañ koy def wóoru dof ba. dof ba dañ ñu ko sa papa ak sa yaay koo ci gën a bëgg. mu ni duma ko wax. ñu ni ko mu ni parce que su ma ko waxee da ngeen koy xam. waaw. ñu ko waay yow mii. sa papa ak sa yaay koo ci gën a bëgg mu ni su ma ko waxee sama papa daf may mere ça veut dire que ni lan la bëgg a wax yaa ji noonu aywa dinañ ci teew mboolem ku baax ak mboolem waa yaraax joxeel sa kàddu gu mu ci woo waa yaraax yëpp nag mboolem koo xam ne yaa ngi yaraax di kilifa diine dëgg la di notable di kilifa politique wallaay ndeysaan leen ciy woo incha allah sëñ Ahmed Dramé ñu ngi ko ciy woo suñu soppe suñu xarit Alassane Thiam ñu ngi ko ciy woo jërëjëf sëñ Ousmane Faye ñu ngi ko ciy woo ñu ngi ciy woo tamit sëñ Abdourahmane Camara incha allah ñu ngi ko ciy woo bu baax woowal sëñ Saliou Diobit ñu ngi ko ciy woo waaw woowal ku la waaye nag parrain d'honneur bi mooy monsieur le maire Babacar Mbengue yàlla dogal na daje nañoo moom léegi sax wallaay ba xamal ko ni ko moom mooy parrain d'honneur bis bi incha allah waaw waaye nag boo duggee ca koñ ba oustaz Mor Thiam yàlla dogal na bi ñuy ñëw léegi nuyonte nañu ak moom di ku baax moom kilifa la dafa war a teew ci bis bi ndeysaan suñu oustaz Mouhamad Sow nga xam ne moom a jàngal téere Sëñ Tuubaa yu bëri wallaay di muxaddam fees dell ak yàlla dana ca teew incha allah kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem imaam yi ñu nit ci woo mbooleem Baye Fall yi waaye yéen waa Jamaa TV dinañ ci teew incha allah Cheikh Diaw Jamil na nga fexe ba mboolem tijaan yi incha allah nañ ma fekk si wallaay dañ lay fekk ndax man sama ñun ay sëtu Alpha ma yore wele lañu yow yaa toll noonu boo wootee incha allah ñëpp lay fekk ci ñu ngi kontaan bu baax di bëgg xam naa dañuy ñëw ci soxna Marème moom tamit mu joxe kàddoom gu mujj soxna Marème aywa ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi jërëjëf di la sant bu baax yow wallaay ndeysaan maanaam dalal gi ñu dalal ci dëgg la ndeysaan émission bi di ci bëgg bu baax a baax waaye di bëggaat suñu grand frère suñu mag dëgg la suñu seex suñu papa wallaay ndeysaan wallaay moom dama koy beral cant wér a wér a wér wallaay ndeysaan ndax amaana su ma ñëwee ba toog fii lépp moom la wallaay bu ko ndeysaan neexoon moom kese mën na ñëw mate na ko mais daf ma ci woo indaale ma ngir maanaam ma feeñ sax wallaay ndeysaan wallaay mbégte la goo xamante ne ci man xamul sax na mu toll dëgg la ndeysaan di ko santaat maanaam ci xam-xam yi nga xamante ne def na ko ci sama jëmm ji est-ce que lépp loo xamante ne maa ngi koy wax ci ab xasida rek moom jëmmam ji la wax dëgg fa yàlla loolu du ma taay ci di ko wax du ma denc ci di ko wax dama koy sant bu baax du ma ko fàtte mukk jërëjëf ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul du ma ko fàtte wallaay ndeysaan wallaay képp koo xamante ne jënalul toll ni benn araf bu gën a ndaw jàngal la ko kooku amuloo fayam déedéet wallaay sant bu baax wallaay wallaay waaye di sant sama borom kër ji nga xamante ne moo fi woote wallaay woote na léegi sax ndeysaan
comme ni ko olof di waxee feccum liir bu neexee tey jàpp sa mbagg ya ndax tey jii mën na maa jël ab soxna ba pare gàllankoor ma téye ma ndax bëri na fi lool waaye daf maa jël ma nekk soxna ba pare mu yéene ma lool ci li may def nii gunge ci lépp nag di jël dooleem di ci def saa su nekk dama koy ñaanal suñu borom bàyyi ko ak sama jëmm ji defal ñu njaboot ju barkeel a barkeel maa ngi bëgg ci moom bu baax a baax amiin ko fayam waaye kii du ma ko bàyyi ginnaaw sama mag ji ndeysaan yaa ngi koy gis ni mu toog jërëjëf taayul dara ci sama mbir ci lépp lu may dem ma ngi ci ànd ak man mu naqadi ko ak mu neex ko lépp lu may sumb moo ciy njëkk tooy moom maa ngi mën joxe cër la wallaay ndeysaan moom mag la ku ma li ma jàng léegi nii ci taxawaay ku mën joxe cër la moom daf ma yërëm te daf maa yéene loolu sax gën maa sonn ci mbir mi may def nii moom ci gën a sonn moom it wallaay ndeysaan waaye di santaat bi nga xamante ne ñoo nekkoon di teewlu waaw di woote ak ñi ci Facebook bi ak ñi ci YouTube bi tamit parce que ñi ngi réagir bu baax waa Jama TV it ñun xamuñu seen fay wallaay yéen a fii seen kër la ñu ngi ñaan suñu borom ci barke Siddiqul Mukabbaro moom inshallah fii seen kër la TV dem ba gën a kawe yeneen télé yëpp inshallah wallaay inshallah allahumma amiin ndax da ngeen a ñëw ngir sagal nu wallaay ndeysaan bi tuddee ko diiwaan bi diiwaan bi nag mooy diiwaanu yonent bi wallaay kër gi wallaay ndeysaan ñu ngi lay ñaanal sa émission gën a kawe émission jërëjëf waaye télé bi ñu xam ko à travers l'international inshallah jërëjëf masha Allah jërëjëf ñu ngi jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax di bég bu baax ñun nag li ñuy wax ni ñi ñuy seetaan ñu ngi ñuy dégg ñun télé bu nekk daf ñuy woo ngir ñu ñëw def ak yow émission wala ñu jël dem ñëw sa télé def fa émission waaye nit ki doo fàtte lu la fal boo fàttee li la fal rek li lay folli day yomb dëgg la ñun tey bu ñuy nit ñi xamee ba ñu ñuy woo partout dans le monde yàlla ak waa Jama TV lañ rawatina nag sama DG Hadji Wuri télé bi dama naan moom dafay naan man may borom télé bi ku ma neex moo fi am ku ma neex laa fi invité dëgg la lu nit ñemewul def ci télé bi man maa ko fiy def te du ma ci dégg lii duma ci dégg laa loolu nag mbaaxam moo ko waral wér na te ku ci nekk xam nga ni télé benn lu ndaw boo ko fa tuddee dafa am fu mu war a jaar wér na waaw mais nag yàlla ak mbaaxam ak ki mu doon mu jël jour vendredi bi nga xamante ni duñ fi waxtaanee leneen lu dul diine kon nag yàlla na ko yàlla yokk bu baax ñu am tamit suñu benn oustaz ba nga xamante tamit daf fiy def émission man ak moom sax ñoo changé heure yaakaar naa bi ñuy fekk fële sama heure moo nekkoon 17h waaye moom dafa sore man ma jege ma changé moom heure moom nag fan yi passé rek dafa am doomam bu wàññeeku ñi ngi koy jaal bu baax a baax di ko jaal waa Jama TV yëpp rawatina ki nga xamante ni mooy DG bi ak ki nga xamante ni mooy Adja Kéwén ak képp ka nga xamante ni rek yaa ngi ci télé bi di fi def émission moo xam ngay présenté moo xam ngay présentateur moo xam ngay présentatrice moo xam ngay auditeur ak auditrice ñi ngi la koy jaal bu baax di ñaan yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko te xaaree ko aljana te dee gëj fa lool ñi ngi ko koy masaw bu baax moom oustaz di ku baax ndeysaan di ku am xam-xam di ko jàng alxuraan tamit ba bu toogee ci télé bi di wax rek sa xel dina dem ci alxuraan macha allah di ko jaalewaat waa Jama TV yëpp macha allah di bëgg nag di kontaan bu baax ci invitation bi ñëw bi ak ñëwin bi parce que ñëw bi neex na waaye ñëwin waa ko dàq parce que li tax ma ni ñëwin waa ko dàq tey li ngeen fi wax bégal ñu ko ci Serigne Touba bégal ñu ko ci yonent bi ak Serigne Babacar mu ka bëroo suñu soppe bi nit mënul wax lu ëpp loolu kon nag dañ leen ci jaajëfal bu baax ñi doon woote moo xam suñu yaay yi suñu sœurs yi suñu frères yi suñu sëriñ yi suñu jëwriñ yëpp ñu ngi kontaan bu baax di bég tey nag maa ngi sant bu baax ki ma génnee fii ci yére bu rafet bii di sama goro di bàyyi laat di ko bëgg maam Cheikh Ibra Fall tey ba ma ko waxee émission bi rek mu ni ma lang fay sañse maa la koy jox tey ku xool bàyyi laat bu rafet bii di ñetti morceau mu rafet lool tey moo ma ko jox di sama goro di denc sama doom Fanta Diaw maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom dafa bëgg Serigne Touba taawam Cheikh Ibra la tudd ndeysaan wallaay ndeysaan taawam Serigne Saliou la tudd mu am doom tuddee ko Cheikh Ibra barki Demba Ndiaye bi mu amaatee doom daf ko tuddee yonti yàlla Muhammad kon nag moom bàyyilaat ñu ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di nuyu tamit sama benn mbokk bu baax di Baye Fall tamit di Baye Daaru ñu naan ko Kali nekk fële ci Yaraax tey mbaxane bu rafet bi ak dàll yu rafet yi moo ma jox xaalis dama am tey la nga fay sol maa koy jënd muy mbaxane bu rafet bu murite yëkkati ko jox ma ko kon nag moom Kali ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla yokku teraangam waaye yàlla yokku xéwalam man Baye Fall yi dañ ma bëgg man Baye Fall yi dañ ma bëgg suñ ma gisee dañ may
jox cër wa nga xam ni sax man egguma fa. yàlla xam na du sama jàng du sama âge. waaye diggante maam Serigne Touba ak maam Seydil Hadji Malick ñoom bokk benn maam. maam Maaram Mbacke ak maam Mati Mbacke maam Maaram moom jur maam Mor Anta Sali mu jur maam Serigne Touba. maam Mati Mbacke moo jur Demba Bunna mu jur maam Ousmane mu jur maam Seydil Hadji Malick. kon nag Bamba ak Maodo. ku leen di jéem a kii. da ngaa xamul lañu bokk kon nag di leen ñaanal bu baax yàlla nañu leen yàlla def ñu leen di gën a bëgg saa bu ñu yeewoo. tey nag di sant waat bu baax. di wax nag waa Lunette Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax. damaa bëgg bésu ki nga xamante ni mooy sëñ Moussa Ka mii. ngeen defaral ma verre rafet. ak montre pour rafet. ambaleel ma ko ba mu rafet. jox ma ko ma teral ko ngir barki maam borom Touba. macha allah kon nag ñu ngi leen ciy xaar bu baax. di nuyuwaat tamit waa DKC. moom ñi nga xamante ni lépp lu ñu sol. ci wàllu airport. ñoo koy jël. jox ñu ko te duñ fay dërëm. macha allah ñu takk ko mu rafet loolu noonu la ñuy joxee ay montre. bépp matériel électronique rek dañ ñu koy yëkkati di ñu ko jox. ak suñu jëmm ju xeebu ji. ñooñu nag ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen gërëm. di nuyu waa Sénégal ak mboolem ku ñu doon teewul ak mboolem ku ñu doon seetaan ñu ngi leen nuyu. rawatin nag waa Yaraax. képp ku fay oustaz wala képp ku fay nabiyee. wala képp ku fay yëngu ci wàllu diina ci wàllu tariixa. ñu ngi lay nuyu bu baax. di la ñaanal jàmm bu baax a baax. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp. may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi. di nuyu sama yaay ju baax ji suma yaay Ndey Fall mi nga xam ne mooy sama wëjur. di nuyu sama yaay Kumba Njaay Fall sama yaay Amsatu Fall. noonu laay nuyoo tamit ki nga xam ne mooy suma yaay Bëleel Fall ak sama ndijaay Dukkat Fall. di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy sama ndijaay Bukar Fall. di sama jaam di sama ndijaay. waaye nag di nuyu soxna soxna Lalla Aysa di yaay Cheikh yaay Ousseynou ak Assane. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax. di leen jox dig daje àjjuma bii ñëw ci beneen émission. wala ci yeneen nabiyee wala ci yeneen këru diine yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. may ñu fekkee ak tal ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyuwaat nag bu baax jàmbaar yi nga xamante ne mooy jàmbaaru Serigne Touba bi. di Seexuna Sàll nekk fii ci Dakar. mboolem jàllaabe bu rafet boo leen gisee ma sol ko. yàlla ak jëmmam ju tedd ci la moom Seexuna Sàll. ak Basiiru Sàll ñoom Abo ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar. di jaay ay jàllaabe marque. waaye ay jàllaabe authentique suñu la solelee jàllaabe boo ñëwee rek dañuy jàpp ni yaa nga fees wala yaa ngi màkk wala Maroc nga jóge kon nag di leen ñaanal bu baax a baax yàlla na leen yàlla defal jàmm. ñu nekk nag ay taalibe maam borom Touba ñu bëgg ma loolu. chaque émission rek ñoo yëkkati yére bu rafet. solal ma ko ngir seen mbaax ak seen yéwén ak seen bëgg lu baax. kon nag yàlla nañu yàlla may fekkeek tal may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. المصطفى يا كل من سمع